jenn sëñ Ibrahima wakaana xaqan neen ko xamee juróom minute insha allahu taala wakaana xaqan sax li ma ci doon wax lépp sëñ Abdou Khadir wax na ko xam ngeen ne xasida la boo xam ne sëñ bi da koo way ci jamono boo xam ni ay jafe-jafe moo amoon foofee ca Mauritanie ba fa tubaab yi duggee te ñenn ca kilifa ya doon xeex ak ñoom am ku ñuy wax sultaanu Mourakos noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee ne day dajale jullit ñi ngir ñu xeex ak tubaab yi mer ca loolee woo leen sëñ bi sax nee na moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Minahul Miskiya nee na moom ca ña tubaab bi dajale woon ca la bokk tartar yooyee ak xataay boobee ak mettit woowee ci la ko sëñ bi wayee bi mu koy wayit am na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ayyi mi ngi faatu ci atum 1910 Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana léeg mu tudde ko Abdullahi ibnu Abihi waaye mel na ay mbokkam Abdullahi ibnu Ayyi lañ koy wax Abdullahi ibnu Ayyi boroom xam-xam lu bu mag moom la sëñ bi doon naafilaloo jullik naafile yi ñu naafile ci koor moo ko daa defal sëñ bi ba ni mu faatoo mu jël mbokkam mi nga xam ne doomi baayam la muy as-Sajjaad di ko julliloo di ko jiiteloo Abdullahi ibn Ayyih moomu moo gént sëriñ bi way xasida goo xam da koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ba mu xëyee suba fekk da doon siyaar si sëñ bi mu ñëwee moo ngi ñi mu àndaloon mu wax sëriñ bi ne ko biig de damaa gént nga way xasida goo xam ne da nga koo tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin di ci faggul jullit ñi wuññi ku njàqare sëñ bi ne ko xaaral ma ñëw dugg ci biir génneel ko xasida gi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne Abdoulaye ibn Ayyih moom moo ko nettali boppam nee na ko moom benn wayoon na ko njëkk nuy ñëw te loolu dara gënu ko nekk xar baax wala boog ba mu duggee ci biir la ko taalif te diggante moom taalif du toll noonu xaju fi moom noonu yi la dikkee muy xasida wuññi njàqare Sëñ Tuubaa tënke ko ñetti aaya benn aaya bi mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ñetti yoon la ko baamu doo ko indi beneen aaya mooy fastajaaba lahum rabbuhum doo ko indi beneen aaya fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon la ko baamu doo ko indi falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna benn yoon la ko tënke ko mu jeexal xasida gi mi ngi ci diwaanu fulkul masxuun mi ngi ci itam diwaanul fuyudaat rabbaniya al mutarraza bil a'waami wa shuhur sëriñ ba nga ko waaye fa ñuy wax al muray'a gën a siiwee ci sahwatul ma nit ñi suñ fii gën koo xamee ci xumaag sëñ ba ca ñaareelu atu gànnaar la fa dem muy Baksasin tolloog 1904 booba Alawiyuun yi ñoo ko moom fi mu ne nii dañ koo seet tubaab bi dañoo seetliwaat suuf sa ñeneen a ko moom fi ne nii jamono ji mu ko way mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor ci la ko way ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett tolloog 1905 mooy ba mu ñëwee foofee rek ba ca déwén si loolu ju ñu la ko ci xasida gi naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal faydaan xasida ak sant yàlla la itam xasida ak sant yàlla la jiitu bi dal xasiidi shaakiran laka bihi wa qablu li yaqutta fadlaka zintu qasidati tihi shukura walam tazal ya maliki sakora ci biir xasida gi wax na ci lu bari waxi sant ma jeexale ko loo xam ni ñu bari jàppewuñ ko sama classe gi daanañ ci juum lu bari bari mais di wax ne faaraqtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya dawin nubaaxi ashkuruhu wa qaadali abdaal foofu mooy jumlatan min al mubaaxi neen damaa teqali kooku lu bari ci yoo xam ni yàlla da koo daganal ma muñ ko dëdd ko ngir yàlla wooteel ma ko nag yeneeni mbir yoo xam ni subhaanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid xëy na loolu ca mbir moom la bokk léegi-léeg sax cant gi léeg-léeg mu sant yàlla ci xéewalu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy yónente bi alhamdulillahi bilantihay ala bni abdillahi dil bahaay Sëñ Tuubaa daa jàppe woon ne yónente bi xéewal la koo xam ne daa bokk ci ñi war a sant yàlla am nay jagle itam moom xasida gi
mooy jëmmi xasida gi man damay teqale ñett yi ngeen gis sëñ bi di ko wax ci xasida yi am na ci yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom am na ci yoo xam ne ci biir xasida gi la ne am te yoo xam ni ki koy jàng la ko sëñ bi fàggul foo gis man yaqra'uhu foofu ki koy jàng la waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni loo xam ni moom sëñ bi kese moo ko mën a moom jaala misla al anbiya yi niyati loolu du ku jàng xasida dégg nga am dugg ci loole yaa man jamia yaa man ujura rus yaa man wahabtali ujura rusuli wahabtali kun fa yakun loolu wax na ko ba tey loolu moom du ku jàng xasida am ko zintu qasaida taduuru bayna al arshi wal kursi yi tamxul may na loolu kon jëmmi xasida gi ca la ne mooy def loolu zintu qasaida taduuru raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida am na xasida yoo xam ni dañuy fuglu ñiy def lu bon di jëflanteeg ñoom di xeex ak ñoom ba daaneel leen xam nga loolu moom du moom kon xasida gi kon dafa am ñetti xaaj jëmmi xasida wakaana xaqan nag sëñ bi dajee wax ne asaluhu kawnatihi l qasida xaariqatan li aadati mufida mooy xasida la wax ne xasida xar baax la am na net li bu ñu net li kon nag net li moom léegi waaye am na net li bu ñu net li boo xam ne sëñ bi da wax ne mbooleem jàmm ji ngeen gis ci adduna bi jëmmi xasida gi mooy kii ko sabu loolu ginnaaw xaariqatan li aadati mufida mooy jëmmi xasida gi dafa am jëfi boppam am na ci loo xam ne kii jàngale ko sëñ bi fàggul mooy mun na ala qaari i dil xurufi bi maa yafuuqu danna min maaruf mooy ki koy jàng yàlla na ko yàllay defal luy kawe njortam waxtu wu ne te biir xasida gi sëñ bi wax na ne ñaanu ci luñ ko mayul wali taquudu suula waqta talabi loolu sëñ bi wax na ko bu dee madmun xasida gi mooy li nekk ci biir xasida gi lim làmboo loolu lu bare bari la mën nañ cee tudd ci lu gàtt rek mooy sëñ bi daa jublu yàlla ci njëlbeen gi ñaan ko mu teggil njàqare ak metit ak tiis yi nga xam ne moo nekk ci jullit yi wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur kun ya waliyu ya qadiru ya nasir lil muminina innaka alhaadi albasir ca gëm njëkk a way daa waxoon ne adhib li gayri almuslimina kulla man laysa yakunu musliman yaasa zaman mooy yow sunu borom mi man lépp mën a dimbale dama bëgg nag nga jàppale jullit ñi mbooleem jullit ñi nga xam ne duñ ay jullit te di leen tegi coono nga dàq leen bañ sori leen bi ñëwee ba njëreem yaakaar naa te soxna yi waa barsax yi daan ko jàng fi wetam moom kese mu ko daa fekke ci la leen ko daa baamuloo wax leen ne da ngeen wax ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaasa zaman azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman laysa yakunu muhsinan yaasa zaman mooy fee dafa wax ne azhib mooy dàqal fii dafa wax ne dàq nga ba noppi moom la mu jox loolu day nuru lu yokk xasida gi waaye ba tey day taxawe iman islam ihsan benn alif gi rek la ba tey wakaana xaq alif gi rek la moo fa ne ba tey xasida gi yokkuwul ci biir xasida gi sëñ bi saxal na ci ne léppam yàllaa ko moom mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati léppam yàllaa ko moom ay yéeneem ay jëfam ay axwaalam yépp yàllaa ko moom la ko jox li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada qultu lahu kulliyati fi lalani wa sirri wa huwa liya qaada walani ci biir xasida gi wax na ci martaba li ñuy wax waxdatu shuhud te nit yàlla yàgg koo wax mooy dem ba lépp loo gis di ca gis yàlla mooy di la mu lay fàttali yàlla waxuñu nga ne nga gis mbir ma muy yàlla waaye da nga ciy gis yàlla ma ni wax ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala mu tawxid bu sel boo xam ni moom la mujjale ca mucc xasida wax ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad moo tax mu wax ne man wàllu bokkaale yàlla ak naafiq ak sikk yooyu dama cee set wecc moom barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin digle na itam ne ñu nit nan mooy ci gëm yàlla boole ko di jëfe santaane yi te boole ko ihsaan
billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin qamaa. xasida gi itam julli na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fanweer yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent moo nekk ci way yi waaye boo ci boolee tarjumaan ji dana mat fanweer ak ñett ci ay julli fanweer ak ñaar yoo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax fu mu ko tudde rek julli ci moom. yaa hayyu yaa qayyuumu salli bi salaam ala alladi jaa bi axsani alkalaam salli ala alladi jaa bi axsani alkalaam salli wa sallim wal taqabbal dal kalaam musalliyan musalliman ala annabi bashiri kulli aqrabin wa ajnabi taslimu baaqin laa yazaalu samada ala annabi wa rasuli ahmada abqa salaamay alkarimi samadi ala annabi wasilati muhammad ala annabi wasilati muhammad abqa salaamay alkarimi samadi wax ju neex te yéemu la lay wax. tagg na ci yonent bi ba tey huwa sujaau huwa shafiu wa huwa sujaau bihim maha zulmi wal awjaa wax na ci nabiyuna almuxtaaru xayrul ambiya huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal xabibu. wax na ne itam ne bi mu koy bind wala boog buy bind rek wax na ci biir xasida buy bind yonent bi day bëgg yasurru xayral aalamiina qalami alayhi taslima muslim. wax na ne itam ci biir xasida gi ne yonente bi moo sàkku ci moom mu nekk xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ala alladi talaba kawniya alxadim lahu salaama dil bariyati alxadim. wax na ci itam liggéey bi muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne moom kese nag dong lay liggéeyal. rafaatu xidmati ila alwasila rafaatu xidmati ila almaaxi samad wax na ko lu bare bare. wax na itam ne liggéey boobu ma koy liggéeyal moo def mbég ci sama xol moo xam ni daa fees dell sama xol mbégte mu rëy ci liggéey gi may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. xidmatu xayril aalamiina ahmada alayhi taslima karimin humida farraxat alqalba wa nafsi tayabat wa bi makaarihi li xayri dahabat. waaye wax na itam ne mbég moom mujj na suñu borom sottil ko mbégte mu rëy ndax da koo def muy xillun wa hibbun wa xadim farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. wax na ci biir xasida gi ne yàlla nangu na mboolem lu mas a jëfal ko yàlla ko yonenteem. wax na ci xasida itam ne yàlla dénk na ko alquran ak xadis ak mboolem xam-xami diine yi. suni alxaditha walfuruca kalkitab an alladina imtanacu min almataab raficu birfaci alkitaba walfuruc maa alahadith alsixaaxi daa buruc teg ci nag ne aataytani aljamia duna salabi jox nga ma yooyu yëpp te doo ko nangooti wali taqulu suula waxtu talabi. fàtte wut itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal na leen ba tey awsil li kulli muslimin wa muslima maa li siwal kulli yakufu dalama moo nekk ci bu njëkk ba mu njëkk a way bi mu ko mujj mooy masarratan yaa man kafaani dalama li kulli muminin wa kulli mumina awsil bushaaratin li safin mudmina mudda li kulli muxsinin wa muxsina ala bushaaratin tura mustaxsana wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada man mata yaqul kun yakuni yaa man yukawwinu mun lam takuni naajaytuka alyawma bi hamdin wa shukur fi lmuminina yaa waliyu yaa shakur nafaatana bi afdali imani fal tanfai ljamia bil amani. maa ngi jégalu bu baax a baax jël naa waxtu bi ak dégloo maa ngi tuub bu baax di jégalu kilifa yi ci suñu ginnaaw. sëñ Ibrahima ngeen jégal ma lii ñu joxe addiya ngeen dugalaatal ma ko ci liggéey bi wala moo fay jógee deen ma nangu loolu dégg nga lii ñu daj leen dañoo ko dugal ci liggéey bi dégg nga donc neen waaw dama ko def addiya sëñ Tuubaa daa mel ni